salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk turam ak santam di la ñaanal jàmm di ko ñaan mu sax ci réew mi aussi ci xel yi ci xalaat yi lépp mu nekk lu positif tey dañu ñëw ci câblage u commutateur. Donc pourquoi commutateur? Donc ñu si bëri dañ koy wax dañ koy tuddee maanaam dañ koy duppee inverseur maanaam commutateur. Pourquoi? day commité de gauche à droite, day dem si beneen source à l'autre, d'un source à l'autre. Aussi anglais di koy tuddee maanaam dañ koy duppee inverseur maanaam commutateur. Pourquoi? day commité de gauche à droite, day dem si beneen source à l'autre, d'un source à l'autre. Aussi anglais di ko tuddee switch. Tey dama bëggoon aussi partager ak yéen balaa ñu tàmbale câblage bi may ñaan ngeen taaxirlu ci lii ci maanaam téere bi ma leen bëgg a wan. Donc téere bi sama benn xarit américain bi ma doon liggéeyal maanaam yàgg nañ sama wóllëre la li tubaab li olof di wax sama wóllëre la. Donc moom c'était en 2015 bi ñuy ànd ci benn bibliothèque di jënd ay livres quoi. Mu jënd bi jox ma ko mu ne ma Djibril, tiens, ça c'est pour toi. Parce que mieux vaut écouter l'histoire racontée par les siens que d'écouter des histoires racontées par les miens. Donc c'était un peu mu reelu nag quoi mu ne ma donc jël ko kii nii vraiment li mu bind am na solo te lire ko bu ci tayal. Donc depuis lors may parce que ñun bi ñu nekk xale en fait toutes les grandes inventions ñun dañu doon wax c'était les blancs qui l'ont créé quoi, maanaam blanc ñoo créé lii. Mais il faut ngeen lire kii Lilian Thuram. Donc Lilian Thuram yéen ñi nga xamante ne les anciens ñi nga xamante ne bon yàgg nañ seetaan football, parce que je me rappelle defoon na exploit bu mag ci coupe du monde demi-finale ci coupe du monde bi France jëloon 1998. Je me rappelle c'était France ak Croatie moom moo defoon double bi. En fait premier mi-temps bi moom moo roté woon, en fait moom moo causé woon ba Croatie dugal. Mais après deuxième mi-temps moom moo égalisé moom moo defaat doublé waaw moom moo taxoon France gagné. Donc Lilian Thuram je pense Martinique wala ay Guadeloupe côté yooyu la juddoo bon en fait foofu la soxee ko quoi ay waajuram. Donc moom mu bind benn livre duppee ko mes étoiles noires. Pourquoi mes étoiles noires? Parce que comme ñun ñi ñëpp bi ñu nekkee xale booy dem jàng school à chaque fois dañ lay wax ne diw moo créé lii mais yooyu yëpp doo ci dégg ñu mentionné ci nit ku ñuul. Ok, benn raison bi mooy xam nga boo xoolee esclavage a été aboli 1886 si su ma fàttewul samay leçons yi ma jàngoon bi may nekk xale 1886 lañ abolir esclavage. Donc noirs yi nit yi ñuul yi yàgg nañ di créer yàgg nañ di def ay invention mais daanuñu woon am brevet parce que amuñu woon àq ak yelleef bu leen di permettre ñu am brevet. Donc lépp loo leen gis nag ci électricité ak yeneen domaine yëpp mooy révolution industrielle bi yëpp noirs yi dañ ci béy seen wàll. Mais malheureusement comme amuñu woon habilité di am brevet moo taxoon donc l'histoire a été racontée par ñeneen. Ok, ñu bokkul ak ñoom. Donc moo tax lire baax na parce que lire lu tax mu am solo gis nga day am culture générale maanaam manière bi may wax ak yéen ci débat ci confrontation ci lépp. En fait ñi tàmm di lire dañuy am culture générale, dañuy mën wax ba pare dañuy mën réplique, dañuy mën détourner débat. En fait lu leen neex mën nañ ko def, dañuy ay ci communication. Donc moo tax suñu génération ñu leen di ñaax tamit boo leen amee temps ngeen di lire nag alxuraan be kii arabe beeg wolof beeg xam nga nasaraan beeg loolu lire baax na. Parce que tam Tiken Jah Fakoly da doon wax benn affaire bu am solo mu naan go to school brother, you will understand very soon all the problem of your nation. Léegi nag nit ki go to school nag dafa bëri façon. lii go to school la jàngi xam-xam alxuraan xam nga nasaraan lépp school la, mais fépp foo ci mënti nekk muy pulaar beeg mandinka beeg fépp foo mënti nekk jàngal. Donc iqra lañu wax. Donc go to school am na solo trop. Lilian Thuram pour ñu ko xamul mes étoiles noires lii aussi dina permettre ngeen gën a xam fi ngeen cosaanoo quoi, gën a xam aussi lan mooy seen wareef. Et puis li ngeen di jëfandikoo yu ci bëri électricité ak lépp noirs yi ci jot a def seeni jéego yi créé emploi yëpp dina permettre ngeen xam ko.
pour ñu mën di comprendre donc fii nga jël nii fii full branchement tac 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 donc ma trace seen diggante donc en fait inverseur bi li ngay gis recto baa nekk nii verso baa nekk nii léegi ce qu'il faut comprendre mooy yii nii yi ngeen di gis nii borne yi ngeen di gis nii pour branchement la mooy tomb yi ma def nii pour brancher la maanaam fil yi foofu lay nekk kon à chaque fois dañuy bàyyi xel ne triphase la comme tey par exemple nga def su nekkoon triphase L1 L2 L3 ok léegi nag comme ñun mono la ñuy def monophase lañ koy def quoi mais même chose la fii L1 fii N L1 L1 L2 L3 waaw L1 L2 fii L4 laa nekk di bind nii de L3 donc pour triphase la à la base mooy commutateur wala boog inverseur noo ko mënti tuddee léegi nag boo koy câble nan nga koy câble en fait tey nan nga koy defee mono donc kon pour ma bañ leen sonal da ngay génne yi voilà bu génnee li effacer li ba mu set wicc ok gis ngeen ko voilà voilà donc en tant qu'électricien souvent boo mënul lire schéma yi bu fekkee mënul lire schéma yi doo mënu comprendre il faut nga yor ce qu'on appelle matrix maanaam testeur multimètre léegi nga tester continuité ce qui veut dire que même boo comprendre le concept bii nii boo yoree sa matrix sa testeur yow di nga mën xam yan borne ñoo bokk ak yan borne ñoo bokkul comprendre nga parce que encore une fois commutateur bon fii dina xat trop mais disons ni fii 0 la fii 2 fii 1 maanaam switch bi boo ñëwee fii yaa ngi 1 boo demee ci digg bi yaa ngi 0 boo ñëwee fii yaa ngi 2 switch bi léegi nag donc léegi il faut nga comprendre fii nii diggante par exemple su ma nee diggante recto bi fii recto bi ak verso bi fan nga war a brancher puissance yi maanaam puissance yi su ma nee puissance yi mooy tey supposons nga am tey groupe électrogène ak Senelec wala nga am solaire ak groupe électrogène donc il faut nga xam ne borne yi jàkkaarloo yii ak yii fii borne yi nii en fait borne yi duñu laalante wuñu mooy borne yi laalante wuñu la preuve suñu jëlee testeur bi donc buñ tegee xam nga ñu ngi ci continuité donc léegi par exemple buñ tegee nii ñu xool borne yi ndax dañuy laalante switch bi foo ko mënti tourner borne yi duñu laalante gis nga borne yi laalante wu donc ce qui veut dire que borne yi nga xamante ne ñoom nga war a def pont pour nga am sa bu fekkee ça dépend su nekkee mono dangay jël fii borne bi nga pont ko fii mooy A1 3 ak 5 7 bi fii nga pont bu fekkee mono quoi nga pont nii léegi soo leen point encore une fois puissance yi fii ak fii borne yi jàkkaarloo ce qui veut dire que xam nga yii boo tourné recto bi li ngay am maanaam bii nii 4 2 bi boo tourné beneen kii bi ligne bu mu correspondre moom mooy 1 3 la correspondre donc 8 6 bi ligne bu mu correspondre si verso bi mooy 5 7 il faut nga comprendre loolu donc ce qui veut dire que après yii dinañ gisee boo tourné boo inversé ci beneen côté bi yii ngay am bii tamit même chose yii ak yii même chose lay doon donc ce qu'il faut savoir mooy kon il faut nga def pont mooy pont bi da ngay def sa pont si diggante 1 ak 3 bi ak 5 ak 7 bi da nga koy def pont maanaam dañuy utiliser léegi ce qu'on appelle pont parce que boo xoolee fii gisantewuñ borne yi duñu gisante donc yu dul gisante il faut nga pont ko léegi nag fii duñu mës a daje mooy fii 2 4 bi ak 8 6 bi ligne yi nii nga xam ne ñoo jàkkaarloo nañu duñu mës a daje noo mënti tourner switch bi tak duñu mës a daje
donc c'est avantageux parce que puissance yi duñu mës a daje kon puissance bu ñu doon daje musiba naaru laal donc encore une fois léegi dañuy dem ci câblage bi de A à Z pour ngeen gën a mën a comprendre. voilà suñu mbokk yi donc léegi bu fekkoon triphase en triphase donc comme moo wax leen comme borne bi ma leen wax ne moom la ñuy war a pont pour mën a am li ñu bëgg parce que comme mono la xam nga am na commutateur yoo xamante ne ñoom dañuy am seen pont en fait c'est am na commutateur yoo xam ne ñoom dañuy am seen pont dañ leen di pont ok am na commutateur yoo xam ne moom dañ leen di pont léegi nag commutateur yi nga xamante ne gars yi fii amul pont boo testé rek di nga xam amul pont boo testé da nga xam automatiquement lii amul pont donc da nga war a pont diggante fii ak fii ak fii mono mais bu fekkee en tri nag bu la neexee mën nga pont yëpp bu nekkee en triphase mën nga pont yëpp mais ñun actuellement comme mono la soit mën nañ jël ñaari wala ñu pont ñaari ok donc ce qu'on va faire mooy ñun dañuy essayer pont ñaari mooy 9 11 9 11 kii 11 ok 9 11 3 15 ñun dañuy pont côté yooyu ok donc ce qu'on va faire mooy serré donc léegi dañuy essayer pont maanaam dañ leen di jokkalante moom loolu moom mooy baat bi ci wolof jokkalante voilà dañ koy jokkalante donc jokkalante ok am nañ fii maanaam 9 15 9 11 nañ ko fàtte 9 11 ak 13 15 donc ok fii dañuy pont léegi ce qui veut dire que boo ko ponté moom mooy borne sortie en fait tey ñu def nii ok pont nañ ko nii léegi bu ñu ko ponté xool leen suñu switch bu baax actuellement suñu switch muy 0 maanaam suñu commutateur wala inverseur muy 0 donc léegi dañuy tester dañu xool puissance yi comme li ma waxoon mooy puissance yi ñoo nekk nii maanaam borne yi ak borne bi ñooy puissance yi mooy maanaam borne 4 2 bi am 4 2 8 6 12 10 13 kii 16 14 ñooy borne yi gis nga duñu mës a laalante nga teg duñu mës a laalante nga vérifier tak tak laalante wuñ nga tourner nga xoolaat tak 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 laalante wuñ nga demaat si 1 bi tak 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 laalante wuñ donc léegi ce que tu vas faire mooy da ngay ut par exemple ñaari fil donc ñu tuddee ko comme puissance quoi ñu tuddee leen puissance ok ma jëlaat bii donc ma jëlaat bii léegi yi dañuy wax suñu puissance donc moo nekk nii léegi ma serré donc damay desserré mais mën naa ko dugal si comme yi ñoo jàkkaarloo moo tax fi nga pont quoi pont yi jàkkaarloo kon ngay dugal moom ma def nii mais à chaque fois aussi bu leen fàtte phase ak neutre bi waaw phase ak neutre bi moom bul jaawale borne yi quoi bu fekkee fii la nekk maanaam neutre bi gauche la nekk yóbbu ko foofu voilà comme ça concept couleur bi code couleur bi day continuer quoi donc du coup électricien bi ñëw du am problème te loolu tamit ça permet sa appareil tam du lakk ok loolu ça permet aussi sa appareil du lakk voilà donc yi puissance benn puissance la preuve bu ñu ko laaloon te woon nii ñu tester continuité bi maanaam ñu switché ko ñu def ko ci 1 bi ma jël sama matrix teg awma dara su ma ko tegee ci sama 2 bi damay am dara gis nga donc mën nañ ne suite bi bu nekkee 2 moom mooy secours donc il faut le noter il faut ñu noter ko moom mooy secours donc ce qu'on va faire mooy da ngay jël lii moom électricien da ko war di gànnaayoo tout le temps mooy collant bi léegi ce qui veut dire que fii électricien bi mën na bind fii parce que balaa nga koy dugal da ngay tester câble ko ba pare su nekkee am na pont nga def pont su nekkee jarul pont mooy loolu donc comme fii mën nañ def ñu ne parce que fii mooy wallu wolof laay bind nag waaw wolof laay bind de wallu ok ma def wallu en wolof
wallu waaw wallu waaw WA ñaari L ak U wallu bon moom mooy comme 2 moom mooy secours donc kon 2 du suñu priorité on est d'accord donc léegi ñu xoolaat ñu def beneen puissance ñu dugalaat beneen puissance ok ñu dugalaat beneen puissance maa ngi yàq filan ok léegi jaune vert bi lay def sama phase rang muy gaaw donc jaune vert bi mooy suñu phase donc suñu bleu mooy suñu neutre ba kenn ne ma respecté woo code couleur bi ma tontu la nga xam ne lépp dëgg la voilà donc bii lañu wax mooy suñu phase donc lan lañu wax puissance yi mooy ñu jàkkaarloo ok donc suñu jaune vert bi fii mooy suñu phase ok donc mu ngi nii suñu neutre moom bleu bi la ba léegi changé wul voilà donc bii mën nañ ne moom mooy suñu priorité donc loolu lañ koy tuddee mën nañ ne ñun solaire la mooy normal mooy solaire mën nañ ko def normal comme mën nga ko wax solaire voilà kon suñu secours wàllu bi boobu moom mooy Senelec wàllu bi mooy secours parce que solaire mooy suñu priorité bu coolee rek la ñuy daw dem Senelec ok léegi ma bind fii kon solaire ok léegi dañuy dindi suñu continuité fii nii mooy puissance bi léegi ñu boole continuité bi fii ñu daw ñu dem ci 1 bi maanaam ñu toxu ci 1 bi léegi bu ñu toxoo ci 1 bi nan la ñuy def mooy dañuy delluwaat fii ci ginnaaw ñu tegaat gis nga ñu ngi ci 1 bu ñu delloo 0 duñu am dara gis nga bu ñu delloo 2 kon fii il faut ñu laalante fii mooy continuité bii voilà moom lañu waxoon moom mooy suñu wallu voilà léegi bu ñu delluwaatee ñu tegaat gis nga am nañ ko loolu la lii kese la moom mooy commutateur tak fii yaa ngi solaire 0 dellu nga fi 2 yaa ngi wallu maanaam Senelec donc y a rien d'archaïque dedans ku la neex mën nga ko def fu la neex yaa xool sa système lan la aajo te aussi seen électricité en wolof incha allah dinañ leen defal ay câblage industriel di leen ko may gratuite donc abonné partager aimer jàppale les jeunes xam nga les jeunes conscients mais aussi sama livre bi bu leen ko fàtte lire mes étoiles noires Lilian Thuram donc boo leen ko lire di ngeen gis noir yi lépp lu ñu jot a inventé à travers le monde bi àdduna doone àdduna ba léegi noir yi lépp lu ñu inventé te brevet bi ñeneen jël ko di ngeen ci am lu leer ok ngeen xam seen histoire aussi les noirs ne font pas que danser waaw mais nag bon c'est que neexul lay quoi parce que ñun ci yooyu rek la ñuy dox gars yi ci yooyu lañu ëpp lu ñuy dox mais ñi yeew ñu ngi yeew ñiy teglu leer ñi ngi teglu leer parce que tamit danse ak fecc ak woy loolu suñu culture la bokk culture la quoi kenn mënu ko bañ cosaanu ñëpp nit moom waroo bañ sa cosaan wante aussi lu nekk fu mu jotee nga def ko leneen bu lu jotee leneen nga def ko loolu la quoi wasalaam